asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokku internet Légende TV te ñu ngi fii nga xamante ne mooy stade Iba Mar ñu ñëw fii li nga xamante ne mooy ngel ñi nga xamante ne mooy association des jeunes de Samel organiser ko fii tey ñu ngi taxaw ak le porte-parole Ibrahima Sène Ibrahima ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la nuyu fii nga xamante mooy Légende TV di la bàyyi rek nga nuyoo askan wi internetu Légende TV. asalaamaaleykum population Ngoundiane d'abord maa ngi nuyu askanu Ngoundiane kenn ku ne ci sa tur ak sa sant au nom de l'AJD muy association des jeunes pour le développement de Samel ñu ngi nuyu ñëpp ñi fi nekk ñuy suñu parrain ñuy suñu invité Serigne Fallou man nag maay Ibrahima Sène porte-parole AJD bu Samel. waa jërëjëf Serigne Ibrahima waaw monsieur Ibrahima Sène kaddu yi rafet na xanaa kon dañuy dugg ci question rek Ibrahima buñ la doon laaj journée bi tey nu ngeen ko taxawalee. macha allah xam nga ne boo gisee lu rëy lii nga xam ne population bi yëpp jàpp na ci mais tam ñun dañoo ne comme ay jeunes lañu li ñuy def rek mooy taxawu suñu askan taxawu suñu dëkk ñu nekk ay acteurs de développement ñu ne pourquoi pas ñu xalaat benn bés boo xamante ne dañuy woo askanu Ngoundiane ñu booloo ñëpp doon benn boo gisee misaal bii tey képp koo xam ne dangay yëngatu ci politique ñëw na fi ñoom ñu ànd ñu xam ne sa Ngoundiane kii gañ lii nag dañ ko def pour le développement de Samel te jaakaar naa ne askan wi yëpp wuyu si nañu lii de lañ doon ñaan. jërëjëf Ibrahima léegi deuxième question bi maanaam événement bi noo ko gisee maanaam ba xam ndax nit ñi wuyu sa nañ leen wala ba xam événement bi ban jàngat nga ci gis. jàngat bi ma ci gis mooy rafetlu d'abord ñi askan li ñëwee wuyu suñu mais aussi rafetlu booloo bi ma fi gis ndax kat suñu ay mag ñoo yoroon bi association kon lii bu melee nii duñu jaaxal événement bi je pense que yéen gis ngeen ko réussir na lii lañ ci doon xaar jeunesse su Samel yëpp jàpp nañ ci parce que dañoo jàpp ne ñun ay ndaw lañ li ñuy wut dañuy booloo doon beñ joxante loxo mooy tax ñu am ko te lool nga fi gis pas-pas biñ ci am mais aussi organisation bi nga xam ne dañ ko organiser du ñun kese nag ñoo koy def ñuy remercier ñeneen ñu koy def mais tey gis nga stade bi kontaan nañ ci trop mais kontaan nañ aussi ci yéen ñi fi ñëw di jëmal bés bi. jërëjëf Ibrahima ñu ngi lay sant bu baax a baax kon xam naa dama lay jox dernière question bi rek looy wax ci waa Légende TV. merci beaucoup Légende TV ñu nekk ay jeunes entrepreneurs dans le cadre des télécoms ñu ngi leen di sant di leen gërëm d'abord ñu leen wax affaire bi yombul nañ góorgóorlu ndax murit moo yëngatu ci lii ku gis jeune boo xamante ne day yëngatul ci lii dañ ko war a jàppale lépp luñ ko mën a jàppalee fépp fuñ ko mënee defal publicité dinañ ko def parce que jàpp naa ne bu développé Ngoundiane dina développé parce que lii mooy couvrir ay at ji ci ginnaaw ay doxandeem ñoo ko doon def kon bu ñu amee doomu Ngoundiane bu koy def dañ koy jàppale kon murit Fallou jërë ngeen jëf ñu ngi leen di sant di leen gërëm. jërëjëf porte-parole Ibrahima Sène ñu ngi lay sant bu baax a baax merci beaucoup waa kon noonu lañ doon indi woon ci première partie bi rek di ko doon def ak Ibrahima Sène en tant que porte-parole kon xam naa dañuy jox dig daje rek xooli beneen membre boo xamante ne mu ci biir association ngir mu sekk ak moom waxtaan.
Moussa Soung muy vice président bi nga xamante ne ñoo organisé li nga xamante ne mooy nuit culturelle mu àndil koog association Jeunes des Samel kon balaa ñoo def dara kon nu ngi nuyu mbokku internetu Légende TV avant tout rek kon dañuy jox Moussa mu nuyoog mbokku internetu Légende TV
nuyu ñi nga xamante ni ñoom la sekkal liggéey bi waaye nuyu ñi nga xamante ni ñoo koy seetaan nuyu askanu Ngoundiane kon Moussa ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. waaw auzu billahi mina shaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin ginnaaw bu ñuy sante yàlla juliti yonentam bi di sant suñuy waajur di nuyoo waa internet Légende TV di nuyoo waa Ngoundiane population Ngoundiane particulièrement les jeunes de Ngoundiane aussi di leen nuyu yow tam di la jaajëfal. jërëjëf Moussa mu nekk loo xamante ne yaay vice président association bi te ku wax vice président xam liggéeyam ci li nga xam mooy association bi ngeen organiser lu rëy lu toll nii ngeen woo ci doomu Ngoundiane yëpp xam naa li ñuy laaj rek mooy naka ngeen maanaam préparation journée bi naka ngeen ko organiser ba mu mën a yegg si fii nga xamante ne foofu lay yegg si. waaw jërëjëf si question bi niñ ko organiser c'est que association bu nekk daa am ni muy doxee ni muy fonctionner ça veut dire day am président day am vice président en dehors du vice président day am secrétaire général en dehors de ça day am président à l'organisation mu am moo xam ne moo yor comité am président à l'organisation mooy koo xamante ne mooy saytu mboolem loo xamante ne moom la ñuy organiser kooku noonu bu organisation amee bu calendrier boo xam ne dañu war organiser dara moom mooy jóg nam naa organiser dara ñun ñu jàppale ko moom jàpp seeg moom di ànd ak moom jàppale ko liggéey bi di ko pousse loolu mooy suñu bés bi loolu moo waral réussite bii nii tey. lu ngeen ko organiser maanaam yan jaar ngeen jaar ba bés bi mën a réussir ni nga xamante ne noonu la réussir ban yoon ngeen jaar pour keneen koo xamante ne bëgg naa organiser ak association bi yan yàppoor ñoo ci ne maanaam naka la jeunesse bi booloo ba mën a organiser li nga xamante ne moom lañ taxawal ndax pour man loolu nga xamante ne lii lañ organiser lii yombul kon naka ngeen def ba organiser lii ci ndaw yi tool nii taxawal bés bu mel. waaw loolu dañuy sant yàlla di ko sant waa jeunesse Samel parce que boo gisee lii nii ñoom ñoo ko waral parce que yàgg na association bi yàgg na fee nekk association bi nag def na lu nekk Samel def na fa lu nekk parce que day assister socialement day assister waa Samel en plus culturellement aussi day participer boo gisee lii nii c'est culturel mooy suñu cosaan séeréer ñu bokk ko def si loo xamante ne ñoo bëgg ñëpp fa ne fu waay mën a nekk xam ne ñun ay séeréer lañ te du ñoo fiet nekk séeréer en plus boo gisee réussite bi itam ñun waa Samel ñoo booloo doon benn jàpp te bañ a bàyyi yàgg na ñuy raam ba egsi fii nii kon mooy réussite bii nii rek waa jeunesse Samel mboolem jeunesse Samel ñoo si jàpp muy mag muy xale muy jigéen muy keneen ku mën di doon ñoo si jàpp ba affaire yi egsi fii nii. waaw jërëjëf Moussa en tant que vice président comme ni ma ko waxee sànq léegi beneen question bi xam naa day doon léegi comme journée bi ni nga xamante ne noonu la réussir léegi lan ngay wax jeunesse yi nga xamante ne ñoo leen wuy si lan ngay wax population Ngoundiane bi nga xamante ne. seere di naan ren ndaxaroog lii nii boo gisee tey ci bii nii xëy na ñun waa jeunesse Samel ñoo woote mais gis nañ ne jeunesse Ngoundiane yëpp ñoo ñëw fees tur bi ba mu fees ñëw jàpp si bés bi xam naa duñ mën leneen lu dul rek di leen jaajëfal di leen sant di leen ne ñun en tout cas ñun pare nañ pour ñoom luñ mën a jàpp rek jàpp bokk koog yéen bokk koog ñoom jàpp te bañ a bàyyi parce que ñoom bu dul woon ñoom bu dul jeunesse Ngoundiane kon amana lii duñ ko réussir man en plus damay si profité lancer benn cri lancer waa jeunesse Ngoundiane lancer leen ñun ñu bokk doon benn bokk booloo parce que booloo mooy doole buñ booloowul duñ mën a def dara Ngoundiane boo gisee lii nii booloo mooy doole man li may lancé man li ma tax man ma présenté wu pour nekk JDS mooy dama bëggoon jeunesse Ngoundiane yëpp ñu booloo doon benn ñu mën xàccandoo di dóorandoo parce que ñun am na lu bëri loo xamante ne Ngoundiane ñun ñoo ko war a ñun ñoo ko mën a changer suñu bopp boo gisee jeunesse Ngoundiane xaw a retard xaw a arrière dañ leen xaw a négliger tuuti parce que ñoom defuñu benn activité dañoo toog di seetaan bàyyi les politiques devant alors que la jeunesse moo war a nekk devant moo war a nekk au devant de la scène man damay lancer mboolem tous les jeunes de Ngoundiane ñun ñu booloo autour d'une association ñu mën a xool naka la ñuy amee ay financement naka la ñuy doolee suñu gox naka la ñuy suxatee suñu Ngoundiane parce que loolu rek moo ñu mën a génne si affaire yi parce que yàgg nañ ci coow yàgg nañ ci def leneen mais buñ booloowul doon benn duñ mën a def dara je lance un appel à tous les jeunes de Ngoundiane ñun ñu booloo qu'on soit unis ñu doon benn ñu mën a lancer ay projets parce que loolu kese mooy mën a kii. jërëjëf Moussa kaddu yi am na solo